nga juddoo ca Makata manga yaroo ca Makata manga gada ya Madina kuzubira Zainab bayu Rokhaya ni dafa juddoo Zainab bayu Rokhaya manga yaroo ca Makata manga gada ya Madina kuzubira ñëpp ñaanal lu koy way ba dee na dafa juddoo sopp Yonent bi sa loxo yi ca kaw manga yaroo ca Makata manga gada ya Madina kuzubira te jamaat wa Karbala sunu seex nga nanga wax ci Yonent ba dundal Mame Samba Njaay ji dundal waaw dundal te yàgg fee Njaay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu amaan mbégte àndaat ak yéen fii ci sunu chaîne Tivaouane 7 TV ànd ak yéen ci sunu émission bi di moment ndogu nag buñ ko waxee mooy comme ni ngeen ko xamee rek di bëggalante ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaareel ko ci suñu bindu maam Cheikh Seydi Hadji Malick nafaraat tuuti mbokk yi démb ñu ngi toll woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa la dafa nekk Màkka ay baayam sonal ko lëjal ko teg ko coono gu dul jeex coono yi mu metti lool bi coono yi mettee xelam daj ne na daw wuti ji wallu fan ci ay nijaayam dem Taayif dara nekku ci demul wuti ji wallu ci ay jàmbur dawul wallu si yàlla la koy wutee waaye nag dem ci ay nijaayam ndax Makka danoo fonk kilifa li tax mu dem fa du ñàkk bañ a wéeru ci yàlla loolu kenn yemewu ko waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yow miy dégg bu ñu nee dafa daw wuti ji wallu mooy Makka dañoo xam kilifa comme dafa nekkoon ak ay kilifaam génn àdduna ba tax ñu yokk seeni lor ci moom looloo waral mu ne na dem seeti kenn ci ay kilifaam moom la maam Cheikh Seydi Hadji Malick wax démb ne la ku ñu naan abda yaalin ba maam ne wa abda yaalin mashudan abib ata ka mustajirin bi amrin min inadihim mu ne ñii dañoo mel ni Omar mu bon mais nga xam ne Abu Jahlin mais nga xam ne dafa bañ yonent bi nee na ñii taxawaay boobu lañu am ci moom ndekete moom mi ngi daw Màkka ay noon ndekete fa mu jëm ñooñu ñoo rawati ñamu bàyyi ginnaaw ndax wax naa la ko dafa dem ci ay nijaayam ku ñu naan abda yaalin ku ñu naan Mas'ud ku ñu naan Habib ñii ay nijaay lañu ci moom bi mu demee ci ñoom benn baat rek la leen wax ana kan ci yéen mooy ñëw ma ànd ak moom Màkka mu taxaw mën a garanti ma woote yàlla bi garantil ko aljana ndax Màkka ñoom danoo mel ni sama mbokk lébu yi ñoom kilifteef dañ ko fonk dañoo fonk kilifa bu fa àndoon ak benn kilifa rek mu yaakaar ni dinañ ko rusee kilifa googu wala ñu wàññi ndax dañoo am seeni jëflante kilifa yi ba tey kilifa yi bu ñu taxawee dina am loo xam ne dinañ ko jomb def parce que baayam bi fa nekkoon muy Abi Talib
ak ndeyam bi fa soxnaam si fa nekkoon muy Xadija moo doon ndeyam, Xadija moo doon soxnaam, Xadija moo doon nijaayam, Xadija moo doon baayam, Xadija moo doon léppam. ndax Xadija taxawaay bi mu taxawoon ak sanal qiyam yi bu ko Alaaji Maalik waxee gën gi rafeti taxaw nag doo si dindi. bu taxaw joxe dépense jotee mu taxaw taxawaayu borom kër, bu bale jotee mu taxaw taxawaayu soxna, bu yar jotee mu taxaw taxawaayu soxna, bu def jotee mu taxaw taxawaayu góor. kon ahsanal qiyam yi moo tax Alaaji Maalik tënk wax ji rek ne gën gi rafeti nekk la nekkoon ak moom. waaw nijaayam yi maam Cheikh Seydi Hadji Malick nee na sax na si ñoom shahran weer yuraaji dellu si na wala mu ji boowu nee na kenn wuyu ko bali li fi nekk maaloo ñoo ngi sax ilaa sajami. yow miy suivre gis nga ni dama tëb benn bayit wàcc si beneen bayit firi ko dellu si waat bàyyi bayit bi ci digg bi nga suivre ko nag nga xam ni fàttewuñu bayit bi tëbuñ ko waaye histoire bi moo demee noonu. pour mu indi nag bayit bi ci digg bi il faut da ngay dem jëli lañ ko def ba tax ñaan bi. ok maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne bi mu demee Taïf dafa seeti nijaayam bu ñu naan Mas'ud. benn baat rek la ko wax ne ko nijaay nañu ànd Màkka nga garantil ma taxaw sama wet rek ma woote sant wala dara bu boobaa rek fa lawul janna ma garantil la aljana. ñu ne ko waxoo dëgg yow munoo fexe ba yow nga doonam yeneen ti ne ko yow ni nga aaye gaaf suñu jigéen bi nga xam ne mooy sa yaay bi nga juddoo nga ko rey di nijaay ma koy wax de Mas'ud. kooku dàq ko toroxal ko mu génnee fa dem ci beneen nijaay bu ñu naan Abda Yaalin parce que ñoom ñett ñoo doon notable Taïf ya mu demaat ci Abda Yaalin bi mu demee ci Abda Yaalin benn baat rek la ko wax mooy baat bi mu wax kee mooy nañu ànd Màkka nga mën a taxaw sama wet ma mën a woote ndax am kilifa gu mu mën a àndal. Abda Yaalin ne ko yow say baay danoo dof ndax say baay bu ñu matoon doo fa dëgër ba toll nii ñu yor na ba nga toll nii jum nenu yoruñu ko duñ la yor ba nga toll nii ngay woote ak yeneen kon rey nañ la bu yàgg lii boo ko defal si ñun rey nañ la boo taxawatee sama buntu dootoo ko defati. mu jugee fa dem ci nijaay mu ñu naan Habib waxtaan ak moom wax ko lii Habib ne ko xaar ma ñëw Habib moom daf ko ne xaar ma ñëw Moustapha toog xaar ko mu dem dajale ay xale ya génn fas yéene ko songu fas yéene ko toroxal Moustapha ngay toog moom di xaar pour moom kii nijaay ji bu ñëwee dina ko indi solution nekk nijaay ji bu ñëwee daf ko dara indi leneen. mbokk yi sa njàngatum tey yaa ngi am yonent bi dem na ci ay nijaayam lii la ko ay nijaayam wax bu subaa li ko nijaayam def wax na la naa lañ ko wax bu subaa dinaa la wax lañ ko def. ñoo ngi ñuy ak di ziar suñu sëriñ suñu soppe suñu bàyyi bopp nga xam ne duñ ko dendale kenn di suñu bàyyi di suñu xarit sëriñ Abdul Aziz ibnu sëriñ Sidi Ahmed ibnu sëriñ Babacar Si Baay ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal yàlla guddal fan wi joxaat la nuyoo bi nga joxal ñu ko umma Seyduna Muhammad bi rawatina waa kër Cheikh rawatina waa kër Cheikh Seydi Hadji Malick rawatina njaboot gi jox ko kër Cheikh Seydi Hadji Malick ñu ngi lay nuyu ak di la ziar di ziar bu baax a baax sunu caméraman sunu technicien Serigne Babacar et sunu émission tay bi nag ñoo ko jagleel suñu doom bi Seydina Ousmane Noreyni moom lañ jagleel suñu émission tay bi di ko ñaanal yàlla guddal fanam ak ay waajuram ba salaamaaleykum wa rahmatullah. nga juddoo kamakata manga yaroo camakata manga gada ya madina qudbira Zainab bayu Roqaya dafa juddoo Zainab bayu Roqaya manga yaroo camakata manga gada ya madina qudbira ñëpp ñaanal lu koy way ba dee na dafa juddoo sopp yonent bi sa loxoy ca kaw manga yaroo camakata manga gada ya madina qudbira
ak waa Karbala sunu seex nga nanga wax ci yonen ba dundal dundal doomi Samba Njaay ji dundal dundal Njaay dundal dundal waaw dundal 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 te yàgg fee Njaay